Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne ñoo topp siifu di Bakakak TV ñu leen di siyaar di leen bëggee Fallou Afia la ci Bakakak TV ñu yàgg leen di leen toppal ay programme yi nga xamante ni safoo na ñi nga xamante ni ñooy siifu Bakakak TV tey nag ñu am bis bu rëy boo xamante ni tey sunu mbokku taalibe bi moo am bis bu rëy boo xamante ni tey ay jàngalay cant Sëñ Tuubaa tey mu yàlla dogal mu def bés bi tey nag ñu bëggoon waxtaan ak moom tuuti ci côté de carrière bi ak nga xamante ni ci lay yëngu muy wàllu tudd xasida yi nga xam ne mooy xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi tey nag mu am bis bu rëy ñu bëgg waxtaan ak moom tuuti ci dund bi nga xamante ni ci lay dund mooy turu yàlla bi nga xamante ni mooy xasida Sëñ Bamba yi ñu koy wax Cheikh Akassa Samb ñu koy siyaar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko sàkku ci moom Cheikh Akassa maa ngi lay siyaar bu baax a baax. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax di la ñaanal suñu borom dafa la tawfeex dafa la sant daayira ndax yow soo bële yaa ngi ci bis bi di topp action yi di topp bis bi di ko bëgg ko fesal di sant bu baax di ñaanal site bi yàlla na ko suñu borom yokk kaweel ko dooleel ko ci doole Sëñ Tuubaa xasaay di ak sa tey bis bi yow ban yëg-yëg nga am ba taxawal bis bii nii. waaw bis bi rek Sëñ Tuubaa rek laa ci yëg moom la yëg laa ci yëgoon ndax booy dox ngir Sëñ Tuubaa léeg-léeg nag war ngaa nattu sa bopp woote ba xam li ngay wax ci ñi ngay wuy ci Sëñ Tuubaa danañ la wuy si loolu moo waraloon yëg-yëg boobu lañ amoon ak si yëg-yëgu sant Sëñ Tuubaa nag ndax defar nañu lu waral ñu sant ko yëg-yëg boobu lañ amoon moo tax tey ñu doon sant Sëñ Tuubaa waaw. tey bii mooy sa première année nga def ko wala daan nga ko def. waaw daan naa ko def bi troisième année bi. waaw ay tuwaat kàllaama sax baas mel ni moom. bu toll nii. ak nag wen rayee ak li ci dem ci addiya mus am ci bis moom. loolu léegi yow loolu lan lay tekki maanaam ngay def bis ngay gis mu avancement loolu lan lay signifier maanaam. waaw loolu mooy li muy signifier mooy Sëñ Tuubaa naxuma rek. dëgg la naxuma Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa naxuma ndax gënuma samay nawle te bis bi yombul ay kilifa bis bu fanaan ba asamaan set maanaam xam ni gis nga li fi xew moo tax bis bi arrêté ndax dañoo bañ kenn lor ci xale yu ndaw ay jigéen di dàggali ko seen sago di mbëkk ay weñ loolu bëgguñu kenn gaañ bis boobu nag loolu laa ci yëg ni xam ni nag wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa daal wax dëgg yàlla sant gi ma doon sant daal daa mel ni nangu na ko nangu na ko bu baax moo tax nag gis nga mbooloo mi yëg-yëg boobu daal laa ci am yëg naa ne daal Sëñ Tuubaa nangu na sant nga woote ñu wuyu si la. waaw dafa am solo mais nag rawatina say dëkkandoo. maanaam mën nañ ne c'est la première fois ma gis base bu toll nii ci koñ bi. waaw loolu lan lay def ci sa dund ak lan lay def sa carrière bi nga xam ne nga yaa ngi tudd turu yàlla wi nga xam yaa ngi koy tudd ci sa carrière. li ma ciy def nag mooy li muy def sama carrière mooy gën a góorgóorlu. waaw cérémonie bi yëpp dégg nga li fi xew gën a góorgóorlu te xam ne dañ maa soññi dañ maa soññi de man moom sas nan ma soññ nan ma ndax lu mel nii buñ ma ko taxawalee xam ne lu ëpp hôtesse yi ñëpp gis nga di hôtesse yi mu mel ëpp na téeméer samay yaay samay rakk samay soppi ñëpp booloon àndandoo togg añi def seen alal fanaan ci bis ba heure bi loolu day wane ni na man maa ngi ci aw yoon naa gën a góorgóorlu lu ma gën a góorgóorlu ci sellal xasida yi ak yëg doomu aadama yi loolu rek la ma bis bi wan tey xam nit ñi tey garabam waaw bis bi loolu rek laa ci yëg ak loolu la ma wan tey waaw. li ñu waroon a jiital sax mooy depuis yow kañ nga dugg ci tudd yàlla bi nga xam si mooy tudd xasida yi depuis kañ nga ko dugg maanaam loolu la ñu waroon jiital sax. moom la waroon te njàngum xasida mi nag
maa ngi ci dugg 2007 2007 ak 2007 la waaw ba tey ma ci fanaan ay guddi yoon wi kar macha allah yéexul ba tey maa ngi ci jàng ay baas yu mag a mag daanaka ñetti weer yi yëpp ne la maanaam dalluwuma maa ngi ci bisi àll bi di ko jàng kon nag sant nañ ci yàlla bu baax. léegi buñ bëggoon xam jàng mi naka la dikkee ak noo def ba yàlla dugal la ci mbirum turu yàlla bi nga xam mooy jàngum xasida Sëriñ Tuubaa gi. jàng mi nag xam naa ni ma dikkee mooy sama sëriñ Bamba Sougou moom sëñ Amadou Tassiri Sougou am sëñ Jéer xam naa moom ko jox daal. jàng mi lu ma dénk la rek. ak jàng moom. duñ ma dimbalee rek waaye du lu ma opté woon pour doonum jàngkat. waaye dañ ma cee dimbali. moo tax ma doonum jàngkat. da nga amoon ay maam yu jàng wala da nga yàlla moo jaarale say mbir ci loolu daal. ak samay maam ñëpp ay jàngkat la. ki jur sama wajuru góor kooku jàngkat bu mag la woon. firikatu xasida la woon muy maa ngi ngoon. ki jur sama yaay it El Hadj Cheikh Yoroundou Mbane Seck moo jur ko El Hadj Ibrahima Seck muy sama yaay. bokk ci xaadar yi di ay nit yàlla. kon njàng mi dañ koo doon. kon da nga koo doon. dara joo xam day daw sama yaram. ndeysaan. waaw. ndeysaan kon moo lay won ne la yow lii da nga koo dund kon lan moo war a tax seex buy jàng xaside buy yëkkati xaside yi rek day mel ni dañuy tàggoog seen sago loolu lan la loolu ban secret maanaam loolu lan la. loolu sëñ Tuubaa la rek. ndeysaan sëñ Tuubaa la rek billaay sëñ Tuubaa rek la. ndeysaan loolu la murid yi bëgg. xam nga murid yi kenn kon nag am ngay soppe nag. ndeysaan waaw. kon am ngay soppe samay soppe ñoo xeet ci man rek. ndeysaan waaw ñoo ma dooleel tamit moo tax may góorgóorlu. moo tax ma yaakaar ne jàngkat bu taxaw sama kanam ma dàq jàng. loolu laa yëg. loolu laa gëm it damaa gëm ni tey bu ñu woote woon ci réew mi yëpp dajaloo kon ñu war a indi sama jàngkat ñoom bu ma yóbboo ma jëlal leen ndam li. loolu boobu yëg-yëg laa am. moo tax ma naqare jàngandool nag. waaw dan maa jàppale dan maa dooleel. waaw li sama gannaaw moo diis. loolu gars yi mbëri yi naan dan maa yónni. yàkkamti ne waaye waa koñ bi waa dëkk bi. man dan maa yabal dan maa yónni dan maa am lu ñuy xaar ci man. te ci bu fan yu guddee rek yàlla nag moom fan wi bu ñu ko téelee incha allah danañ leen woon résultat. tey looy wax akasa mi nga xamante ni moom ngay roy ba macha allah foo jàngee xasida rek dañuy jàpp ne akasa mooy jàng foofu noonu tey looy wax ci sa diggante akasa. kooku nag moom damaa liggéey ci moom. ba mu gërëm ma. waaw bis bi ma ko njëkkee def moo ñëw jàngal ko boppam. bi ma ko njëkkee def it ba ma ko ñëwee nuyu ko dama ko fekk mu fàttu ñu ne ma sëñ bi fàttu na ma yëkkati mu xaddamaatu am daa ba tool ci ñaari buntu rek mu génn dalal ma ci saal bi daal ne ma Cheikh ma ne ko Mbàkke mun ma demal toog yow bu may liggéeyee sëñ Tuubaa da nga daal see an def saw ñaq yow lu àddina riir bu pënd bu wëree da nga am ndam. ma demal toog am naa ci yow yaakaar. moo ma ko waxaat ci làmmiñam moo tax mboolem gone gu koy roy. boo ma dàqee jàngin maa la ëpp barke. néew na ci ku koy roy am kër am soxna yor ko ci yor ren bu rafet. waaw di sol lu baax di lekk lu baax di jàngi fu ni ne néew na ci gone yi ñi di ko roy ñu am loolu. waaw boo ne benn doon ñaar. tey nag doo tudd ak saa ni tudd kenn boo ma ca. boo ma ci njëkk a tudd. loolu lu koy maye dëggantaan ñi nga xam ñooy ñëw pour roy ak saa. waaw pas-pas bi ak liggéey ci sa jëwriñ nag ndax ngërëm ñaas paakale ci kanam maanaam sërm du ko dindi. waaw nan xamaat jëwriñ nit boo bëggee ci mbiram da ngay fexe ba neexal ko ba mu jox la ca bu la ci joxee rek saye man ak sa daa am lu ma jox. waaw dama ko sàcc ay yoon ci lu bëri mu jox ma loola. waaw ba loolu moo ne ci man moo waral barke bi ñëw nag. waaw tabarkalla. tey est-ce que doo ñu ñamal tuuti rek ñu yëkkati baat bi tuuti rek ñi nga xam ne ñooy suivre Bakakak TV mën a xam ne kii maanaam da nga koy wàccee ci suuf rek ñu wàccee ko ci suuf rek doxal ko ndànk rek ñu xool ndax dañoo bëgg a xool ba xam ak saa mi ak saa bi nga xamante ni moom ngay roy kii bi tuuti rek nga may ci suuf rek waaw. يا سيدا في المال خال سرواء ويا محبا فؤادي دهر مسواء إني أتيت لوجه الله سائركم
كوكبي نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما أرجو جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى دارك أولاك فهلم بأنك وندي سوري لنا بدن وساكرمك في دنيا أخراك فدم على سيخي والإخلاص متعدا في السر والجرح كتن مساياك loolu dama fanaanee jàng nag sonn baat bi de xam naa vidéo yaa ngi yow da nga mën a dugal yëpp incha allah yéen ñi nga xam ne yéen a suivre Bakakak TV kii mooy Cheikh Ngom Akassa numéro 2 nag Akassa numéro 5 mooy numéro 2 loolu la yàlla gaay bàyyi xel bu baax a baax mu ngi dëkk fii Ndindi na ko gaay bàyyi xel wax dëgg yàlla fu mu jàng macha allah baat ba yàlla na yàlla wéral baat bi yàlla kàttanal la ba li nga naa liggéeyal Serigne Touba yàlla suñu borom def ko léegi looy wax say xarit ak say dëkkandoo ak say ñi la nga xamante ne aussi tamit wax yàlla jàpp nañ ci bis bi tey loo leen di santaat. waaw sant ak cant du doy waaye nag nga sànni say kàddu. waaye damay njëkk jiite ci sant gi sama ñaari waajur ak samay soxna di siyaar soxna Ndeye Fall ñu ma tuddee woon bis bi gis nga teraanga yi ma indil ak xaalis bu bëri bi ma jox maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal lu mu def ci bis bi yàlla na asaka yi déwén ci doole Sëñ Tuubaa xasaayid di siyaar bu baax sëñ Adama Fall mi nga xam ne moom laa dara jaale woon bis bi di ko ñaanal suñu borom defal ko gudd fan moom it ko ànd ko wér ci doole Sëñ Tuubaa xasaayid di siyaar bu baax nag sëñ Maqdaat Fall jàmbaari borom daaru mi ma jëndal nag bi may rey ci bis bi di sama xarit di sama mag maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax di siyaare Baye Sall Fall transfert de l'argent ca Tambacounda ñu koy siyaar yooyu bënti na ma xaalis bu bëree bëri colonel commandant Gaye ca Tamba nekk sama xarit moom it ma koy jàngal màggal Touba fii ci Tapirous yónnee na ma xaalis bu bëri moom it maa ngi koy sant bu baax moom it di ko gërëm soxna Jee Fall commerçant nekk ca Dakaru Njaay yónnee na ma xaalis bu bëri moom it maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di siyaare di ñaan samay dëkkandoo su borom defal leen gudd fan gàndu ko wér parce que lépp ñoo ma dooleel nan ma suturaal nan ma sargal nan ma maa ngi ñaan képp ku fi taxaw yàlla na Sëñ Tuubaa faj say aajo saaxiran wa baatinan di sant ñëpp rek buñ limee rek dañuy juum waaye ñi ngi ñaan si ñu taxaa yàlla na fi yàgg te wér bés bii nag bu déwénee ñi ngi ñaan lu ñu fi def ren rek muy asakay déwén sant naa dëkkandoo yi xarit yi am di jàmb yi gone yi mag ñi góor ñi jigéen ñi ñëpp rek tout kullu fadlin sant naa ñëpp sant la yow mii ndaxte Mauritanie nga jógee ñëw ngir bis bi nga accès lan ma ko wax ngir sa diggante ak man ak tamit ngir sa diggante ak Ndeye Fall ak ngir sa diggante ak gëm li ngay def sab liggéey kon yàlla nga dund ba nekk ay télé Sëñ Tuubaa mën na ko te yor na ko te doyu ko dara yàlla na la ko jox ci doy Sëñ Tuubaa nga dem ba mel ni Youssou Ndour ak Bougane ci ay matériel ay sonorisation ay média yu wane xew-xew yi yàlla na la ko suñu borom defal am nga yar am ngay teggin bëgg nga lu baax silvise nga teey nga yàlla na suñu borom mottali te àggale ci doy Sëñ Tuubaa say bëgg naa baax jërëjëf. ok mbokk yi yéen yi nga xamante yéen a doon topp Bakakak TV Cheikh Ngom Akassa moom ngeen doon am tey mu doon def bis bu rëy doon sant Sëñ Tuubaa tey nag ñu cant boo cant bi jeex macha allah xëy na cant ba neex na boo ëpp moo tax sax mu demee nii mais ñu ngi ñaan yàlla déwén incha allah gën a neex nii te ñu ngi ñaan yàlla ngeen yàgg di ko fekkee at yu bëri ñu ñaanal Akassa yàlla suñu borom wéral baat bi kattanal ko ba li nga xamante ne naal na ko ci liggéeyal Serigne Touba ci xaside yi yàlla na am lu kawe loolu noonu ci njorte ñu ngi koy ñaanal bépp jànkat di ñaan yàlla yéen tamit yéen ñi nga xam ne yéen a siiwul Bakakak TV aussi ñeen ñaanal Akassa mi yàlla suñu borom kattanal ko baax a baax ok ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah ak beneen daanaan incha allah aca gaay yi topp leen ñu rek incha allah ak Bakakak TV aca gaay bu beneen incha allah jaa ngeen jëf